asalaamaaleykum yéen mbokk yi man day Mère Dial dama jommetti ci Facebook mii yow daal Ndoye Bane man daal maa toog rek samay xarit di ma message ne ma am na ku pirater sa compte di sàkku ndimbal ci nit ñi pour ñu may ko xaalis di leb xaalis may leen man mii Mère Dial am sama benn xarit boo xam ne kooku si ñaar fukki junni la ko wax ne ko nag koo lebal ba jox ko kooku ne ko fu ma la koy envoyé ba mu jox ko numéro Tigo ne nag ko ci envoyé may xamal nag ñépp ne yebaluma kenn dañoo pirate sama compte Facebook Mère Dial yebalu kenn li ma am maa ngi koy doyloo yàlla ak toog sama kër ak sama njaboot lu ñu am ñu ngi may jox maa ngi liggéey daan sama doole yebaluma kenn ci Facebook mu ñaan xaalis leblowuma kenn ci Facebook mu ñaan xaalis dañoo pirate sama compte ay waay la ilaha illallah ay man Facebook sax lay génn nag Ndoye Bane wax ja sóoratu suñ ko doon wax rek ma di ko dégg waaye mosuma koo gëm ndekete am na man nag balaa ñu ma ci dugalal leneen man ma retiré wu Mère Dial daal mi nga xam ne mooy yaayu ñooxit di seen xarit di seen fans dañu koo pirate laajuma kenn xaalis lebuma kenn xaalis ñaanuma kenn xaalis. ci Facebook bi yow tam Mère Dial ban lay pirate yow tam. nooy déglu ma gis nga nag yow da ngaa rëy wax yow man artiste laa dama am samay fan am ñoo xam ne damay waxtaan ak ñoom ci Facebook léeg-léeg nit laaj ma Mère Dial nangam ak nangam messenger man de sama sëy nangam ak nangam ma bëggoon nga xelal ma may la lii wala lii wala lii loolu rek laa ko duggee. ki dem bu photo yi kee bi ma gisee li ma jaaxal dama la ko envoyé suñu mbokk moom nga wax ma li may wax xam nga lii la ñuy doyee ay WhatsApp ak ay kii nii waaye kay truand yi ñoom ñoo ci dugg rek di def si naka su dul noonu man heureusement bañ ma teel a avertir rek xam naa Mouhamed Ndiaye moo am na lu mu wax moom mook Abba waaye sama wax du ci bëri maa ngi xaar ba suba ak jàmm maa ngi toog di leen déglu. man nga xam ne temps yëpp lañu naan maw dama maw woon ni mbonaat di def toog jóge Amérique ñëw toog jàpp sama njàmbur gone gii doom pirate ma la xooma ah te yow man xam ne keroog ba ngay naan Mère Dial dafa nuroo gaz bi 9 kilo bi maa ngi koy dégg may dégg ngeen lañ may waxal man daal dimbali leen ma ci rek man de wóor na yàlla yonental man lii daf ma dépassé sax man daf nga ne sama xarit bi da jëloon 100 000 francs yi ah ba mu jox ko nag mu daal di ko jox numéro ne ko jox ma sa kii comment dirais-je Orange Money ba mu jox ko numéro léegi ba ko dugaloon Ndoye Bane waa ji numéro am 76 la 306 78 24 xaw ma góor la xaw ma jigéen la nag waaye numéro boobu la yor. numéro bi ki ko moom mi ngi tudd Nafi Wañ la tudd Nafi Wañ moomu nag na waayaane turam te ba sama tur Mère Dial ñaanul soroxuwul maa ngi sant yàlla bu baax a baax tooñ na ma nag ba ca kanamu yàlla démb maa ngi gént goo xam ni benn xale bu jigéen may xeex ak moom ci gént ak ma bëgg maa jam paaka mool ba di ko jël paaka ba jam ko xam naa ne boo mooy tudd mooy lii rek la ma suñu borom doon won daf maa xamul ak sama leel bii waaye kon dina ma ba Nafi Wañ moomu bu dimbali ma rek na siiw ci rajo bi mu ba ma Nafi Wañ moomu nag bu subaak jàmm loolu ma ko waxat rek yàgg Mouhamed Ndiaye ak Abba rek xeeb naa ko. Ndoye Bane sama téléphone baa ngi toj WhatsApp ak message nee na kii da ko envoyé na ko message di ko leb xaalis kooku ne non bu doon Mère Dial dina ma woo directement wax man daal nit ñi ku nekk ak may woo am na kenn ku sant xaw ma nan saa nee na léegi la ko doon wax tam di ko wax ne ko pour mu lebal ko xaalis. kii day Ndoye xaw ma ñaata la lekk ci xaalis sax ci man ndax man ñi may woo ñëpp ak di ma message naan message na leen ma ne Nafi Wañ mii waa man nag dëgg nag xaw ma kii nag dëgg nag Nafi Wañ la xaw ma Sénégal du ma àtteeg moom nag. ah Ndoye lii kat nag xalaas la de lii moom xalaas dëgg ak ñeenti es sax du xalaas bu ànd ak ñaari es wala benn es ñeenti es la àndal moom wax leen ci moom.